الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ji sax dàq comme ni ngeen ko diggee woon ci suñu numéro bi dañoo fasoon yéene tàmbalee ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sixaar sëriñ bi taalif ko jagleel ko ndaw ñi tuddee ko yóbbalum ndaw ñi. yóbbalum ndaw ñi nag soo ko déggee mooy fàggu la nga xam ne pour ëllëg la mu doon ab sérité boo yóbbu ëllëg yamar xiyaam ndax kat àdduna day kër goo xam ne nit ñi dañ fee tukki si tukki googu nag dox la goo xam ne day jëm ci kër gi nga xam ne mooy këru dëgg ga mooy bisub yamar xiyaam. sëriñ bi bëgg nag ndaw ñi jàng téere bi xam ko jëfe ko mu nekk seen yóbbal ba ñuy dem aljana dem soob na borom bi subhanahu wa taala. sëriñ bi daa waxoon ne àdduna jaarukaay la boo xam ne ku fi jaaree al iman ak islam ak al ihsaan te mooy ku fi jaaree gëm ak wëyee ndigal yàlla rek tax akuk sellal mooy wàcc mooy suruk àjjana muy sag dëkkuwaay. ku fi jaaree leneen nag lu dul loolu ko yërmande yàlla dabaatalut suruk safaan ba rek mooy doon ak këram. sëriñ bi nag dafa aadawoo téere yi nga xam ne da koy taalif mu mel ne Tazawudu Sixaar bii Tazawudu Subaan nga xam ne moo topp ci téere bi ak yu mel ni ñoom ak tomb yu mu daan tomb di ci yeete ak di ci dénkaane. day def diine ay yoonam yi nga xam ne moom ci boppam ci la jaar muy ñetti xaaj yi mooy lan mooy gëm muy benn ak wëyee ndigal biir ak biti muy ñaar te lépp yàlla rek tax te mooy looy jëf rek looy waxit yàlla rek tax ak it nga sàmm ca ay teggin sellal ko muy ñett ñu mën koo tuddee tasawuf la ñu mën koo tuddee al ihsaan. ñetti xaaj yooyu des na ko tuddee al iman al islam ak al ihsaan. des na ko tuddee tamit ak tawxiid al fiq ak tasawuf. kon ñu daal ci téere bi bismillahi rahmaani rahim. téere bi fii la tàmbale auzu dinaa muslu billahi ci yàlla mina sheytaani ci sheytaani arrajimi te di ku ñu jam. sëriñ bi day tàmbali ne yàlla maa ngi muslu ci sheytaane mi nga xam ne yow yaa ko rëbb daq ko ci sa yërmande moom sheytaane te mu wëlbatiku moom sheytaane waat ne ñëpp wala ñu bari dinañ mel ni moom. loolu mooy maanaa auzu billahi mina sheytaani rajim. wa inniya naka man u'izuha dinaa ko muslul kan lay muslul ak doomam dinañ leeral lool ci kanam bika ci yow yàlla wa zuriyataha ak i sëtam mina sheytaani ci sheytaani arrajim te di ku ñu jam. booy jàng alxuraan ci suratu ali imran dafa am ab jigéen ju baax joo xam ne dafa tolloon diggante ëmb misaroon nag ne bu amee doom muy doom ju góor dina ko yóbbu ci jaamukaay yàlla bi. dafa amoon bërëb boo xam ne ci seeni jamono li ci mel ne église wala jàkka lay doon boo xam ne ñu amee doom ju góor bi nga xam ne bëgg nañ mu sori waa àdduna nekk ku sell dañ ko fa yóbbu mu féete fa. léegi nag ndaw soosu ba mu amee doom ba mu ëmbee misaroon loolu ne su doonee góor da ko yóbbu ci bërëb boobu nga xam ne day féete woo foofu rek sori lépp lu àdduna. yàlla dogal nag doom ji ba mu juddoo mu nekk jigéen waaye mu wéyal rek moom pas-pasam boobu ne yàlla am naa doom nga dogal mu nekk jigéen waaye du tee ba tey maa nga fa ma nekkoon ba tey dinaa ko tuddee Mariem baat bi di tudd jaamukatu yàlla. ba mu ne tuddee naa ko Mariem nag ci la ci teg lii sunu boroom maa ngi ñaan nga musal Mariem mi ci seytaane musal ci képp ki nga xam ne sotoona ci moom. yàlla fayee ko yéeneem jooju Mariem moomu jur yonent yàlla Isa alayhi salaam. loolu di wone ne rek yéene lu baax te dogu ca dina ko tax a am. rabbi yow sama boroom auzu dinaa muslu bika ci yow min amajati shayatin ci jax-jaxi sheytaane yi. wa auzu te may muslu bika ci yow rabbi sama borom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir. loolu boo jàng alxuraan di nga ko fekk ci saar yi nga xam ne mooy def la ko borom bi ci boppam moo ne yonent bi waxal ne saa borom man na nga ma musal ci jax-jaxi seytaane yi ak seen yàq mooy iblis ak i gaayam. sunu borom ci coobareem moo dooleel seytaane ba nga xam ne mën naa génne nit ci lu baax jëme ko ci lu bon nga xam ne deret noonu lay doxee ci biir doomu aadama te du ko yëg. suñu borom nag ne yonent bi kon nga musal ci seytaane moomu ak yàq-yàqam ak gaayam yëpp. ñett yi nag muy auzu billahi ji rabbi auzu bika wa auzu bika rabbi. sëriñ bi ci mujjug fanam ci àdduna doon na faral di ko tàmbalee ci bindam yu bari jublu ci
muslu ci seytaane ndax sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne nit ki su tollee ci sukuraat xam ne day nekk ci jafe-jafe yu tar seytaane day yebal ay gaayam bu fekkee ne nit kooku am na ñu ko jiitu ay mbokkam yoo xam ne jiitu nañ ko barsa seytaane day yebal ay gaayam ñu nuru ñooñu nuru baayam wala yaayam ñoo yore kaasu ndox bu sedd bi ndax nit su tollee foofu dana mar goo xam ne soo ko wëggee woon juróom-ñaari géej gi nekk ci adduna bi yëpp it du tax mu màndi seytaane nag teew foofu ak it gaayam nuru baayam ba ko jiitu wala mbokkam boo xam ne fonkoon na ko lool rek ne ko deyal ci diine yahuud wala ci nasaraan ndax ñooñu ñooy gën ji diine foofu nit ki su ko yàlla dimbalewul rek fekk ko fa yërmandeem mën naa yàqule dee ci kéeféer wala ci nasaraan bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaan yàlla mi xéwal xéwali dijji arrahim yàlla mi xéwali sewi tàmbalee turu yàlla dañ koo fonk lool ci diine ba yonent bi sax waxoon na ni seeni mbir yi dana am solo dañ ko tàmbalee ci turu yàlla ne it loo xam ne tàmbalee wuñ ko ci turu yàlla barke ba day des lool wala sax barke du fa am moo tax ñu bëgg lépp looy def rek lépp looy tàmbale rek nga tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim tudd turu yàlla woowu ndax wax ju gën a wóor sax ci diine nee nañ jullit bi nga xam ne dafa tay rendi ab gàtt te tudd turu yàlla woowu loolu mu rendi defu ko jëfandikoo fekkee nag da koo def te tayu ko boobaa des na ko mën a jëfandikoo arrahman arrahim dafa bokk ci turu yàlla yu màgg yi arrahman mënees na koo firee xéewal yu dijj yi arrahim mënees na koo firee xéewal yi sew yi ba tey it arrahman mënees na koo firee yërmande boo xam ne dafa daj ñëpp daj jullit yi ba ci yéeféer yi sax nga xam ne yërmande moo yërmande gi xam ne àdduna gi lay ne arrahim nag moom nekk yërmande boo xam ne ngir ëllëg la suñu borom dencal ko ñi nga xam ne ñoo ko gëm ndax arrahman googu nga xam ne fii ci àdduna la da ngay gis sax yenn saa ab yéefar ak ci ab jullit sëriñ bi nag moom firi boobu nga xam ne moom laa mujjee wax lu ëpp arrahman arrahim noonu la koy firee moom mooy xéewal bi nga xam ne suñu borom da ko matale muy yéefar baag jullit baag ñëpp la ci yamale muy xéewal bi muy xéewal fii ci àdduna mooy arrahman arrahim di xéewal goo xam ne àllaaxira la mu beral ko ñi nga xam ne ñoo ko gëm wasalla yàlla na dooli teraanga allahu yàlla taala kawe na moom yàlla ala seydina sunu sang mawlaana ay sunu kilifa muhammadin turam moo di muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbihi ak i saabaam wa sallam te mu dooli leen wóolu wa baarak te mu dooli leen barke salaatan dooli teral wa salaaman ak dooli wóolu barakatan ak dolli barke yahuudu yoo xam ne dina wommatee bihaa ci ñoom kullu man képp koo xam ne xara a jàng na haazal kitaabi bi la téere ilal jannati jëme aljana allati aljana gi nga xam ne waxida bi géef na ko te mu tax noonu way ragal yàlla sëriñ bi fii dafa julli ci yonent bi ñaanal ko teraanga jàmm ak barke ñaanal ko saxaabaan yi ñaanal ko ñoñom ya waaye sàkku ci borom bi tamit teraanga googu jàmm goog barke googu mu yaatal ko ba mu yegg sax ci ka nga xam ne ramadan bi nga xam ne jàng nañ téere bi sax mu amaale ci barke boobu amaale ci teraanga googu amaale ci barke ci jàmm googu ba yóbbu leen sax àjjana bi nga xam ne nañ ko dig mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla doon jëfe ndigal bàyyi te amin yàlla na nga nangu ñaan ya rabbal alamin yow borom ñu ndi yaqulu dina wax man ka nga xam ne laysa yazaalu du dañ te musta dañit yahmadu di sant malikahu boromam alhabdu mooy jaamu bu yàlla ba alhadim tey liggéeykatu yonent bi ahmadu borom moo di ahmadu bam dañoo aadowoo muy taalif muy tàmbalee ci xamle boppam moom nag li ñu xamal ci boppam mooy ne ab jaamu bu yàlla la liggéeykatu yonent bi waaye te ab jaam la boo xam ne te sant boromam fu mu toll te du dañit di ko sant saa su ne loolu sax moo tax bay bëgg a topp daanaka noonu la tàmbalee alhamdu mboolem xeetub cant yi lillahi ñeel na yàlla allazi yàlla mi nga xam ne axsana rafetal na lii jëm ci man ixsaana man rafetalu koo xam ne laysa yazaalu mustadan muxsinan di aji rafetal sëriñ bi nee na mu ngi tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne lu baax rek dafay defal yàlla mi nga xam ne ci ñëpp la baax sax waaye moom dafa raw ci moom sëriñ bi ndax dafay defal lu baax du xam a bàyyi mu toll rek mu koy defal lu baax moo tax moom tamit sëriñ bi nee na dañuy sant yàlla sant boo xam ne amul fenn fu mu yem ahmaduhu dinaa ko sant moom yàlla wa jaada te ngir moom tabe na bu tawxiid yi xam-xamu tawxiid ak kaway ak ñaari mbokkam ya sunatul waxiidi ya di sunnas aji wéet sëriñ bi nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee ñetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xam lislaam te ñoo di yoonu yàlla ñoo di yoonu yonent bi ñoo di yoonam moom sëriñ bi ci njëkk mooy xam-xamu tawxiid moo lay jàngal al iman mooy gëm ci nga war a xam lépp ci lislaam ak tawxiid moo la koy jàngal ñaari mbokkam la nga xam ne sëriñ bi moom la wax fi muy ko axaway fi mu ngi ci jublu xam-xamu fiq xam-xamu tasawuf ak fiq mooy xam-xamu sharia xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal la nga sañ
ak la nga sañut li nga war a def ak naka nga koy defee. bi ci des mooy xam-xamu tasawuf moo lay jàngal ak sellal te diggante ak sa boroom, sàmm teggin ya ci lépp ba yàlla ñëw ak yërmandeem boole loon sax ñi nga xam ne ñoom la ñu wooye al awliyaa. ñetti xaaj yi nag sëriñ bi xamal nañu ne mooy ak mbiram. yoonam wi di yoonu murit ñetti xaaj yi rek da ko taxawale muy islaam iman islaam ihsaan ñetti yooyu rek da ko taxawale. ginnaaw loolu nag sëriñ bi mu ngi wéy di julli ci yonent bi summa salaatu topp doon teral wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam bi alxabibi kadib soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam ma sihaabi ànd ak sahaaba ya al muminina ñi di way gëm al muslimina ñi di ay jullit al kuramaa yi ñi di way tëgg al muxsinin ñi di way rafetal. sëriñ bi dafa julli ci yonent bi ñaanal ko teraanga ak jàmm, waaye teraanga jooju ak jàmm jooju mu ñaan suñu boroom mu jàllale ko ba ci waa këram, jàllale ko ba ci sahabaam ya nga xam ne way tëdd lañ, way gëm lañ, di ay jullit di way rafetal, nga xam ne dañoo sellaloon seeni jullite, sellaloon seen diine ba am li ñu am. haza jàppal waza bi la téere nazamtuhu way naa ko muhaddamatan di lu ñu jiital, arjuzatan di aw rajas, nafihatan di wu am njëriñ, mukarramatan di wu ñu teral. sëriñ bi nee na jàppal yow ndongo bi nga xam ne yaa jàkkaloo ne téere bi dañu ko way jiital ko, maanaam mu war a doon loo xam ne sooy sàkku xam-xam moom ngay tàmbale. ma bind ko ci daaj woo xam ne daaju rajas la, ngir ne daaju rajas woowu ci lay mokkal gi di gën a neexee ñeen si doonam ak aw jasa, moo tax mu def ko daaju rajas, nga xam ne yore xam-xam la boo xam ne sax mu ngaa toog di ko kuréel mu neex lool. samaytuhu tuddee naa ko tazawudu sixaari yóbbalub ndaw yi ilal jinaanillaahi jëm ci ajjanay yàlla ja zil anxaari kadi boroomi deex. sëriñ bi nee na yéen ndaw ñi na ngeen jàpp ne téere bi maa ngi ko tuddee tazawudu sixaar, xam ne yéen yaa tax téere bi jub. yéen ndaw ñi ngeen war koo def seen yóbbal, jëfee ko, jàng ko ba noppi jëfee ko, lu doon seen yóbbal boo xam ne da leen wommat ba biir aljana. ñoom soob na borom bi subhanahu wa taala, yàlla moom nga xam ne moo dogal ci coobareem ci biir àjjana googu mu def fa ay dex ndoxu mu sedd, wala sax comme caameen yi nga xam ne loolu dina leen arrangé, soow ak dexu sàngara yu neex a yeex yu nga xam ne wuute nag yi nga xam ne moom lañu xam ci àdduna. wa asalu dinaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama borom alxabula nangu ga wal amna ak wóolu ga ak shafaa ak sell ga ak tabjila ak màggal ga. maa ngi ñaan yàlla sama borom mu nangul ma mucc ak jàmm, may ma ak sell, may ma ak màggal maanaam ma màggal léppam, moom it mu yëkkati sama lépp. wa kaw nu xaaja nazmi ak nekkug gile way haidan di aji woom ma kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëmee ko ci yoonam wa axwami da di gën a jub. sëriñ bi lay ñaan suñu borom ne ko nang ma may daal téere bi képp ku ko jàng rek mu wombat ko jëmee ko ci sa yoon wi nga xam ne moo di yoon siraatal mustaqim, xam ne mooy yoon wi nga xam ne moo gën a jub. sëriñ bi ci bayit boobu loolu la fay ñaan. wa kawnuhu akuk nekkam saxaadata sibyaanu di texeek ndaw ñi, wa siibi ak way béjjaaw ya, wa subbaani ak waxambaana ya, nisiwaani ak jigéen ñi. nee na maa ngi lay ñaan yow yàlla téere bi na nga ko def muy texeek ñëpp rek, mag ak ndaw, góor ak jigéen, màgget baak ñëpp daal nañ bokk rek jëfandikoo téere bi mu defal leen ak texe ak mucc. haza lii nag awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatiku ga lil maraami jëm ci sàkku teef ga. wa wajhu rabbi te jëmmi sama borom xarat yi mooy sama xemmemteef bi leen siraami ci lu dul dog, mooy loo xam ne rek amul fu mu yem. nee na léegi nag maa ngi jëm wëlbatiku nag jëm ci li nga xam ne mooy téere bi dëgg ndax ca kaw daanaka da doon julli ci rent bi muslu ci seytaane di wax lu tax téere bi jugat ngir ñu nekk ci biir. léegi nag mu nekk tollu naa nag fi nga xam ne ci laay wëlbatikoo nag jublu ci taalif bi dëgg taalif bi nag ma ciy sàkku rek ngërëma suñu borom, ndax man kat jëmmi yàlla ji rek mooy sama xemmemteef, bëgguma leneen, bëgguma keneen, suñu borom rek laa bëgg. kon ñu jàll ci buntu bu njëkk bi rek. muhaddamatun lii ñu jiital la, maanaam suñ koy wax ci nasaraan dañ naan introduction, mooy muhaddamatu yi sëriñ bi ci lay tàmbalee. yaa ayyuhal sibyaanu yéen ndaw ñi la tastaqilu bu leen soxlawoo leneen anil huda bu dul njub, wastaxilu na ngeen soxlawoo bil xuluumi ci xam-xam ya. sëriñ bi nee na yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo lu tegu ci yoon wa rek nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim, tegu si njub. te it na ngeen soxlawoo sàkku xam-xam, maanaam bil xuluumi mooy ci xam-xam ya cee jublu rek. yéen ndaw ñi ginnaaw bu ngeen sàkkoo njub googu na ngeen jublu nag sàkku xam-xam, wala sax xam-xam ba moo jiitu, ndax
ak njub moom mu ne su koo am te jiitaloo xam-xam ba noppi xam fi ngay jaar. awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatiku ga yoonu jub te sa tànk ci siraatal mustaqim. fastaxilu na ngeen soxlawoo bil xifzi ci wattu alxuraan wa tilaawa ak jàng ga wacte niboo te ngeen maytu majaali sa saqaawatin jataayu te xeedi ga maanaam jataayu way te xeedi. sëriñ bi nee na yow ndaw li na nga yittewoo jàng alxuraan bu yem ci jàng rek na nga def yitte ci mokkal ko. gannaaw loolu na nga moytu nag jotaay yi nga xam ne ku fa toog doo fa jëlee yàlla doo fa jëlee yonent bi. jotaay goo xam ne lépp rek ay caaxaan la, lépp rek ay neen la. sëriñ bi nee na yow ndaw li na nga moytu jotaay loolu te nga yittewoo rek jàng alxuraan ak mokkal ga def ko muy sa mbir. moytu nag jotaay yi nga xam ne da lay yàqal soo fa toogee doo fa amee yàlla doo fa amee yonent bi doo fa amee kenn ku baax. yow ndaw li na nga ko moytu bu baax a baax a baax. wala zimu te ngeen takkook man ka nga xam ne laa yazaalu du dañ aabidan di aji jaam li rabbihi ñel boroomam aidan te di aji wommate ila hudaahu jëm ci yoonam woowu njubam googu. nee na yow ndaw li am na fooy toll daanaka àndandoo du mën a ñàkk. faaw nga am koy àndal, faaw nga am koy xaritool. dama lay dénk nag yow ndaw li na nga xool ki ngay xaritool bu baax, na nga xool ki ngay àndal bu baax. ki ngay àndal daal mu doon koo xam ne du mukk jaam boroomam te doon ko jub soo ko toppee wommat la ci jubam googu. bayit boobu daanaka loolu rek lay tënk. fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waxta sixari ci waxtu ndawee ila huda jëm ci njub istaraaxa kon mu noppalu waxta kibari ci waxtu mage wax. sëriñ bi nee na képp koo xam ne ci bam nekkee ndaw ci la farlu jëm ci njub daw lépp li nga xam ne ay caaxaan la ak i neen jublu rek ci yoonu yàlla kooku su màggee su demee ba nekk mag maanaam day fekk cër ya làgge ci jaamu yàlla, xol ba tamit nooy nepp ci jaamu yàlla yomb ko du daal di am tawfiix. sëriñ bi dañuy xamal nag ne maanaam ak jaamu yàlla moom suñ borom mu ko gën a soxlaa ca ba nga nekkee ndaw ci nga farlu ci lool. te loolu soo ca nekkee soo demee ba nekk mag rek dalay yomb dootul laaj benn coono ngir nga mën a jaamu yàlla. lépp loo bëgg a def ci jaamu yàlla fekk nga nekk magit day yomb ci yow ak loo màgget parce que tàmmoon nga ko te teel ba nga nekkee ndaw. wa man tadaaraka ku dabaatal allazi la nga xam ne xat faat na ko wala boog raw na ko minal laha ci ak neen wa amara te mu dundal aw xaata waxtu ya bi tawbatin ca tuub ga an na suuqi bay aji sell wal iqbaali ak jublu ga ilal ilaahi jëm ci buur ba faasa kon mu tuufu kon mu bénéfice ilal kamaali ci texe gu mat sëkk. nee na lu mu waxoon ndaw li na ko yow su fekkee jóg nga ci teel jëm ci njub soo nekkee mag rek di nga noppaliku. mu wëlbatiku nag wax ak mag moom nga xam ne dafa amoon lu ko raw lu bëri ci ndawam mu sànq ko ci ay neen sànq ko ci ay caaxaan. nee na ko bu mu tax tamit nga toog rek ne texee dinaa na nga am bu baax ak dogu ci ne borom bi mën na laa jéggal. nga jéem a góorgóorlu jéem a dabaatal la nga xam ne raw na la ci sag ndaw maanaam jéem a jub rek ci tegu ci yoonu jub. wëlbatiku nag maanaam jéggalu goo xam ne jéggalu gu sell lay doon tuub goo xam ne tuub gu sell lay doon sa diggante sa borom. daal di fas yéene nag dootoo delloo ci ginnaaw mukk ci caaxaan yooyu suñu borom dina la jéggal loolu nga xam ne raw na la sax ndaw te nga teguwaat ci yoonu jub daal di am ak tawfiix bu baax a baax a baax. xaakum jàpp leen nasiixat yi sama laabiire lakum ñeel leen kon ngeen tonaw kon ngeen bénéficié wu duniyaa ci àdduna wa uxra ak alaxira maa xaw mi ànd ak akuk nit afloxu ñoo xam ne taxe nañu. nee na yéen ndaw ñi kat laabiire naa leen da ngeen jël laabiire gi nga xam ne laabiire naa leen ko ndax soo leen ko jëlee kat jëfee ko di ngeen am ak texe àdduna am ko texe alaxira googu nag nga xam ne dangeen koy ànd ak ña nga xam ne taxe nañ ba faw dugg aljana ya nga xam ne ñooy aljana ya gën a kawe. war nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp ak Cheikhul Khadim. kon fii mooy premier. bismillahi rahmani rahim allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni liwajhika al-karim qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bihi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahir wa min ghuyub astaghfirullah